asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi am mbégte ñëw séddax yéen seen xibaar météo xibaar bi nag li si gën a fës mooy tàngaay bu tar bi am si biir réew mi rawatina si penku réew mi dem ba si bët gànnaar réew bi asamaan bi nag dina leer bu baax a baax nañ xool suñu naataal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni si suba si nañ am ay niir yi wàlliyaan si biir réew mi wante suñu demee ba si ngoon si asamaan bi dina commencé di leer wàllum température bi tey su guddi dem suba si nañ gis ni que température nañ xaw a yokku wante seddaay guddi gi dina desandi si gox-goxaan yi nekk wetu Mbuur foofu nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñett diggante Dakar Thiès ak Louga ak Ndar foofu nañ fa xaarandi tàngaay seddaay bu xaw a yamamaay nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar si Louga ak Fatick ñaar fukki degré ak ñett diggante Diourbel ba Kaolack suñu demee si Saalum réew mi ak si bët Saalum réew mi diggante Kolda ak Kaffrine foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent wante suñu xuusee dem wetu penku réew mi dem ba si bët gànnaar réew bi nañ gis ni que tàngaay guddi bi moom la ñuy gën a nemmeeku tàngaay guddi bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si diggante Bakel ak Matam foofu tàngaay bi dina tar lool si guddi si nañ xaarandi fanweer degré ak benn si Matam ak fanweer degré ak ñeent si Bakel suñ demee suba si ngoon si comme ni mu ko doon waxee que tàngaay bi dinañ ko nemmeeku bu baax a baax si biir réew mi wante si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu nañ am ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bi suñu xoolee diggante Mbour ak Saint-Louis foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ñaar fukki degré ak juróom benn si Dakar diggante Thiès ak Louga tamit nañ gis ne que ngelaw géej bi dina fa ëpp foofu dina wàññi tuuti température yi foofu du xaw a tàng noonu yëpp nañ fa xaarandi fanweer degré ak ñaar wante suñu xuusee si biir dëkk bi nañ gis ni que température yi dina ëpp ñeent fukki degré diggante Fatick ak Kaolack ñeent fukki degré ak benn si Diourbel suñu jëlee Linguère foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak ñett diggante Kaffrine Tambacounda ak Kolda foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent wante tàngaay bi nag fu mu gën a taree mooy si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi penku réew mi foofu nañ gis nañ am ngelaw bi nga xamante ne dina jógee si désert bi ngelaw boobu nag day andi tàngaay boobu dina yokk température yi suñu xoolee diggante Bakel ak Podor foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak juróom wante Matam moom foofu nañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak juróom ñaar kon mbokk yi si tënk comme ni ñu ko waxee woon température yi dinañ yokk bu baax a baax si biir réew mi rawatina si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi wante suñu demee si wet tefes bi foofu tàngaay bi moom dina fa xaw a yamamaay wante Dakar moom foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn guddi si nag seddaay bi moom fu muy gën a des mooy si Mbuur foofu nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom ñett Dakar dem ba Ndar foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré ak benn mbokk yi li la ñu amoon pour jox leen si xibaar yi ñu ngi leen di ñaanal korité jàmm